Okay, Mr. Jala from Seru, Setuan Kumaban, Seru City, Malari Warrior, New Puget New Sutton Nilsen Dom, Mr. Jala, Ningis in Deuxième Edition, Citizen Mike pour Jerker, Sumo Jugge for Demo Siki Chor, Badiman Nicole, Alwili, Aldima Philip, Mijamadu, Lona, Mija, Midira, Adira, Bandora Giti, Inshallah, Baran Vijin, Manan Vidongi, drop. Hello, guy, hello, Sapo Lyrical, aka Champing Wallo, Borom Ross Senegal, Boy Bef, Yambolo Sitamit. Gaay ñu ndox dañu bokk ci benn compétition bu tuddu Citizen Mike ñu ñëw pour jël ko ñu ñëw jappal ñu soutenir ñu tout ça tek ñu loxo bo nak wa troso wa sani moy lolu yëmal ñop ci bir gaay salam salam c'est monsieur ndim Louga magnité Citizen Mike deuxième édition am di téwon la région de Louga am di wax gaayok ñu ñëw pour ñëw xam nek sun ginaaw ñu jël affaire bi yobbu ko Louga inshallah